yëpp ndomb tànk bu tax ñuy wax ci justice bi ku xam seen jaar-jaar ci wàllum magistrature di nga xam ni foofu du woon seen place dossiers yi ñu am yëpp ci biir magistrature ñëpp xam nañ ko baaxum xamante nañ bu baax ànd nañu ñaani jabar toog nañu naan ataay def nañu lépp moo tax moom li mu wax xam na ni du dëgg moom li mu wax bu ñu daje woon léegi li may njëkkoon mais sama rak comprendre ma rek li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg xam naa ni ay mbokkam yi ma séqal man buñ ko déggee tey am nañ lu leen métti te àdduna dara jarul yenn yi waaye ma dellu si ci li mu wax baaxum dafa wax ni benn man ba léegi ñemewul waxul sama wax de man ci li ma wax ni dañ ma doon essayer faagaagal wax na ci El Malick li mu bind wax na ci presse li mu bind waaye ñooñu ñëpp balaa ñuy wax man maa njëkk a wax man maa ne dañ ma doon essayer faagaagal dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la xam nga man li may wax dama koo ñeme man raayantuwuma laqatuwuma li may wax dama koo ñeme ndax koo jàkkaarloog mu taxaw yor li mu yor pompe la ko nga gis ko nii ci biir bët man kooku kenn duma ko nettali Maître Ciré Clédor Ly gis na ko Guy Marius Sagna gis na ko kon naka la ñu mën a ne man ma génn ne dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la waaye man porté wu ma plainte moom procureur yëguma fu mu autosaisir mu dem di jàpp ay nit di leen tuumal di wax loo xam ne dara du ci dëgg wax dëgg yàlla am naa déception trop ci Grand Bakhoum ba ci kanamu yàlla ndax Yarga bi mu tudd Yarga sama rakk la di ànd ak man ñëpp gis nañ ko su ma nekkee ci oto bi sax yenn saa yi mooy taxaw ci kaw yor drapeau bi am na droit dugg mooy taxaw ba escalier avion bi Yarga ngay gis mu taxaw foofu kooku confiance bi ma am ci moom lu mu ma jox ma lekk lu mu ma jox ma naan Bakhoum ñëw taxaw ci kanam sénégalais yi naan Yarga moo jël benn liquide def ko ci benn mouchoir jox ma Yarga li mu def ci liquide bi ñu sànnee lacrymogène yi ba mënuñoo xoole vinaigre la jël vinaigre def ko ci benn mouchoir ne ma président am nga taf ko sa bakkan pour mun a noyyi loolu bokkul ak policiers yi liñ ma sotti mu ñëw taxaw di wax lu dul naka su dul noonu ñu dem jël doomu jàmbur ji dem dugal ko ci kaso bi ba pare mu naan information judiciaire la ñuy ubbi may leen procureur waxul dëgg li ñuy nëbbu ñoom ak li ñu ragal waxaguñ ko ndax nun